xeex aussi dafa am nu ñu koy xeexee maanaam kii ne naa wax en wolof maanaam vidéo bi génn tey ndaw si wax je peux vous confirmer billahi wallahi wa tallahi ak ci àjjuma yàlla bi ñu jugee julli ba pare que c'est une vidéo qui est vraie qui existe et qui a toujours existé ça je vous le confirme vidéo la boo xamante ni am na dëgg la wér na péng ñu waroon cee wax bu yàgg-yàgg mais ñu noppee ko lan moo tax ñu noppee ko parce que li tax mooy dundu xale bu jigéen bi dundu xale bu jigéen bi nga xam ne Ousmane Sonko nga koy wër fépp dundu baayam bi nga xam moom la dese man moo ma gënaloon. gisuma fi réew mi kenn ku tane Sonko